gis nga ko ma place na nga ne dañ ko mo dem di gënte jëw ñu tom ñoy ñu ma ñaan yalla de jang ni gaaw ñi fi Je veux en France la maison d'Aïda. Sama dong legi mutut
tay gi wax nañ ko ñu ñu lettre bi tay gi dafa wara tukki dem en France su ñu ngi yegg France mag li yone ñu ñu la rek yottal nak mu ngam rek ma tax ñu ñu la gëna jëf dama nga yone ci bitik ba sax ñu pouf to gi di ciep ñu ñu bil sab ñu ravitaillement complet Jelly, jelly, figure.